alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر آمين أما بعد mbokki jullit yi mbokki taalibe yi am di jàmm yi mbokk yi ci yàlla ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen daan nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu fas yéene dellu siwaat ak yéen ci darsu tafsir bi nga xam ne fas na yéen di leen ko indil ci semaine bu nekk benn yoon saa woo xamee ne ànd na dogal bu yàlla. tey nag la ajjuma tolloo ak ñeenti fan ci rakki gàmmu ci atam junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloo ak ñaar fukki fan ci weeru octobre ci atam ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam. tey nag ñi ngi war a commencé ci aaya ñeent fukk ak juróom-ñett ci sootu Ali Imran baaxoo nañ nag bala ñoo tàbbi ci darsu bu bees bi ñi dellu gannaaw tuuti ci darsu bi mujj na jàng ndax ñu mën koo jokkale foofa ña nga fa jàngoon bi nga xamee ne yàlla dogal na fas yéena may Maryaama doom mu di ko xamal nag li nga xam ne fas na yéena def ko ci doomam jooju mu ne mu wax Maryaama ne ko doom ji ma la bëgg may day dana waxi ak nit ñi te fekk boobu mi ngi ci berso maanaam ñi ngi ko laxas ak laytaayam ci jamono boobu dana waxe ak nit ñi naka noonu boo demee ba nekk mbañ rusit dana wax ak nit ñi mooy gannaaw boo xamee ne am na ñeent fukki at te itam dana ko boole ci ña nga xam ne ñu baax ña lañ muy dana ko boole ca saalixiina ya bi mu waxee loolu nag Maryaama daal di ko laaj ne ko yow sama boroom man naka lay nekkee doom di ma ñeel te fekk man jonjuuma ak génn góor moo xam ci sëy la walla ci duur sëy yàlla tontu ko ne ko mbir mi daal comme noonu nga waxee ko la yàlla moom moo dogal ne dana la may doom te doom jooju du am baay ndax yàlla mooy bind la ko neex te saa woo xamee ne nam naa dogal am mbir du def lu dul mbir ma la naan ko kun rek mbir ma daal di nekk maam saa wu bëggee dogal am mbir daal daf naan ko nekkal rek mbir ma daal di nekk doom jooju it nag di Isa alayhi salaam yàlla mu ne wa yuallimuhu dana xamal ko moom Isa alkitaaba mbindam loxo yonent Yàlla Isa ku rafet loxo la woon ci mbind ndax may ak suñ boroom la woon wala xikmata dana ko xamalit xam-xam buy jariñ wa tawraata dana ko xamal tawraat wal injiila dana ko xamal injiil loolu nag li ciy tegtal mooy moom mokkal na tawraat fekk boobu mi ngi ci biiru yaayam wa rasuulan te itam danaa ko def muy ndaw loo xam ne dañ koo yónni ilaa bani israila mu jëm ci giiru banu israil muy doomi yonte yàlla yanquba yu góor ya doomi góor yonte yàlla yanquba ya te loolu yàlla dana ko defal ci jamonoy ndaw yàlla ci coobareem moo diga jibril mu ëf ci poosab mbubbam
Maryama alayha salaam ba mu ci ëffee rek mu daal di ëmb nekk na ci wala bokk na ci mbir yi nga xam ne moo aju ci loolu li nga xam ne war nañ koo jàng ca sootu Maryam bu yàlla dogalee ñu xàgg ca ak jàmm te yàlla nañ ca xàgg bi nga xamee ne nag loolu xew na ba Maryama ëmb yonte yàlla Isa alayhi salaam saa woo xamee ne wéet na rek yonte yàlla Isa day wax ak moom di waxtaan ak moom te fekk boobu mu ci biiru yaayam saa wu yaay ja amee soxla ci nit ñi ba dem ci nit ñi rek mu daal di fegu bàyyi waxtaan bi ngeen waxtaan ak moom continuer di tudd suñ borom tabaraka wa taala yonte yàlla Isa loolu bokk na ci ay kimtaanam Maryama nag daal di ñëwal aw ñitam fekk mi ngi gàddu doomam comme niñ ko naree jàngee ca sootu Maryam fa atat bihi qawmaha taxmilu amoon na ci ay jege ñaaleem moom Maryama ku ne wax Yuusufa Najjaar bi nga xamee ne gis na Maryama mu daal di ëmb dafa yéemu saa woo xamee ne bëgg na koo tuumaal ci ëmb rek mu daal di xool ci mbaax gi nga xam ne Maryama baax na ko mu daal di gis ne daal kii ko sori la ci tuuma ji nga xam ne moom laa nar a teg ci kawam waaye saa woo ko bëggee setal hit dana gis ne moom mi ëmb na te amul jëkkër benn bés nag mu daal di wax ak Maryama ne ko man day am lu nekk ci sama xol loo xam ne jéem naa koo jañ ba sonn waaye mënu ma koo jañ de man day am na ay laaj yoo xam ne bëgg naa la koo laaj mu ne ko bismillah mu daal di ne ko ndax am na menn mbay moo xam ne dana sax te amul jiwu Maryama ne ko waaw mu daal di ko laajaat ne ko ndax garab dana sax te jëmbatuñ ko Maryama ne ko waaw mu daal di ko laajaat ne ko ndax doom dana juddu te fekk amul baay Maryama ne ko waaw commencé nag di ko leeral li nga xam ne moom la ko tontu ci laaj yi mu doon laaj mu daal di ne ko xanaa gisoo ne suñu borom tabaraka wa taala moo saxal mbay mi njëkk jiwu ndax gàncax gi dafa sax màgg daal di meññit woowu moo nekk aw jiwum boo ko defee jiwu woo mooy yaatal xeetu gàncax googa te itam jiwu ñëw na gannaaw boo xamee ne gàncax gi sax na ba pare naka noonu itam yàlla moo saxal garab te fekk jëmbatuguñ ko gannaaw boo xamee ne garab gi sax na lañ ko doog a jëmbat de kon jëmbat ñëw na garab ñëw na lu jiitu ñu koy jëmbat yàlla daal mooy defee na ko neex ci anam nga ko neex te itam xanaa gisoo ne yàlla moo bind aadama te aadama moom amul baay amul yaay doom yëpp mboolem nit ñi ñu ngi bàyyeekoo ci aadama te aadama amul baay amul yaay bi mu ko waxee lii nag li nga xam ne moo nekkoon di ñux ñuxi ci xolam yëpp daal di leer ci moom leer ci boppam mu dellu xaat ca place ba mu doon placé Maryama alayhi salaam ci sell goo xam ne sell na ko ak mbaax goo xam ne baax na ko buur ne bi nga xamee ne yontu yàlla Isa yàlla yónni na ko nag dem na taxaw ci kanam aw ñitam di wax ak ñoom na leen an nii man day xad ji'tukum dikkal naa leen bi ayatin ci kaawteef yoo xam ne kaawteef boo xam ne kaawteefu dëgg la min rabbikum gu bàyyi koo ci seen boroom inni naka man axluqu dana ma mellal lakum ñeexal leen minat tiini ci ban bii ka hayati tayri lu mel ni melow njanaaw fa anfuxu ma ëf fii ci netaal boobu fa yekuunu mu mujj taa'iran di aji naaw bi isnillaahi ci ndigal yàlla wa ubri'u dana ma wéral wa ubri'u dana ma saafara al akmaha aji juddu ji gumba koo xam ne dafa juddoo waale gumba wal abrasa ak koo xam ne dafa amee jàngoroy baras mooy jàngoro ji nga xam ne mooy tax nit nekk puune bu nekkee ku ñuul la mu def deru yaram mu daal di xonq coy bu fekkee ku xonq la mu def ko mu weex tàll jàngoro jooju mooy baras wa yi te dara ma dekkil
almawta way deeya bi isnillaahi ci ndigal yàlla bi isnillaahi nag baamtu ne ko ñaari yoon ndax lan ndax buñ jàpp ne moom mii yàlla la ba tax muy def lu mel ni li muy def di dekkil way deeyi te itam di def di melal loo xam ne day niroog picc mu soppi ko muy naaw. yonent yàlla Isaa nag nekkoon na di dekkil way deeya benn bés nag nit ñi daal di ne moom day mën naa dekkil ñi nga xam ne bañ deexee yàggut waaye ñi nga xam seen dee yàgg na moom mu di leen dekkil de ñu daal di ne ko ñun dey duñ gëm mukk ci duñ gëm mukk ne ab yonentu ga lu dul da ñoo dekkal suñuy way dee ñun daal duñ la gëm lu dul nga ñoo dekkilal Saam mi nga xam ne nekkoon na di doom ci yontu yàlla Nuux Saam moomu nga xam ne bi mu deexee ak tey jii ñuy wax ak yow dem na ci ñeent fukki at yu ma sëkk mu daal dañu leen wan leen ma barabam tegtal leen ma ko ñu daal di ko tegtal barab ba mu dox dem ba xàgg ca barab ba daal di ko ne ko yow Saam daal di génn ci taxawaay jamono boobu bejjaaw nag mi ngi maam dafa génn fekk boppam mi ngi bejjaaw maanaam genn wala bopp bi dafa bejjaaw ñu daal di ne ko yow da ngaa bejjaaw di te yow de jamono bi ngay dee booba bejjaaw xewookutoon ndax bejjaaw mi ngi xewee ci jamono yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam te itam yonent yàlla Ibrahim gannaaw bu Saam dee junne at la doog a ñëw jamono mu daal di tontu nag moom Saam ne man de bi ma Isaa xooxee lañ daal di wax ak man ca wàllu dëgg ne ma wuyul ruuxullaa biñ ma waxee loolu rek ma daal di njort ne yowmal xiyaam moo taxaw ma daal di tiitaanga googu nag moo bay jaawloo sama genn wàllu bopp bi yonte Yàlla Isaa ne ko delluwaatal nag ci sa barab mu daal di ko ne danaa delluwaat de waaye ci sartaab duma mosaat dee ñaareelu yoon maanaam wextanu dee duma ko dundaat ñaareelu yoon mu ne ko wextaanu dee nu mel mu ne ko man bi ma dee ak léegi nekk na ci ñeent fukki at yoo xam ne dara manqué wu ci te jamono te fu mu ne nii ba léegi wextanu dee mi ngi sama biir doq gi mu ne ko waaw baax na man ngaa delluwaat te doo mosaat wextanu dee moo daal di dee beneen yoon delluwaat ca barabam wa unabbiukum te dana ma soloo leen bi ma ca la nga xam ne takuluuna da ngeen lekk ko wama ak la nga xam ne taddaxiruuna da ngeen dëxañ ko fii buyuutikum ci seeni néeg inna fii saalika naka nekk na ci loolu nga xam ne tudd naa ko la aatin ay kaawtu yoo xam ne dana dëggal ne yonent Yàlla Isaa yàlla ko yónni lakum ñeexal leen in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way gëm ne yàlla moo yónni yonent Yàlla Isaa wa musaddiqan mbir mu aji dëggal moom Isaa lima bayna yadayya ma aji dëggal man Isaa lima bayna yadayya li nekk sama kanam min tawraat ci tawraat wali uhilla ak ngir naa daganal lakum ñeexal leen ba'dal lasi leen la nga xam ne xurima xaraamaleef na ko aleykum ci yéen xaraamalee fon na ko aleykum ci yéen mu daal ne leen danaa leen xamal li nga xam ne moom ngeen lekk ci seeni biiri kër ak la nga xam ne moom ngeen say denc loolu nag kawtéef la boo xam ne danay tegtale ne yonent Yàlla Isaa mi lim ni wax dëgg la yàlla mooy ko yónni bu fekkee ne yéen ñi nga xam ne yéenay dégg li muy wax gëm ngeen ko lii daal mooy li am te itam yonent Yàlla Isaa mu continué ne danaa dëggal la nga xam ne moo nekk ci sama kanam ci tawraat naka noonu ñëw naa itam pour ma daganal leen li nga xam ne yàlla xaraamalee foon na ko ci yéen mu daal di daganal leen lekk jën gannaaw boo ko yàlla xaraamal na ko ci ñoom te nappam aset ma naka noonu moo daganal leen picc yi nga xam ne yàlla xaraamal na ko ci ñoom wa jitukum te dama dikkee leen bi aayatin ci kawteef min rabbikum gu bàyyi koo seen boroom loolu itam bamtu na ko waaye bamtu gi
ndax liñ ci bëgg a jokk moo tax mu ne fattaqu ragal leen allah yàlla wa atiuni te ngeen topp ma ci li nga xam ne moom laa leen di digal inna allaha naka yàlla rabbi mooy sama boroom wa rabbukum ti mooy seen boroom yéen fa'budu ngel na ngeen ko wéetal ak jaamu haasa lii nga xam ne moom laa leen digal siraatun yoon la woo xam ne mustaqimun aji jubla de falamma ahassa ba nga xamee ne xam na falamma ahassa ba nga xamee ne yëg na moom Isa minhum ci ñoom alkufra ak weddi goo xam ne wóor na ko ne dootuñ ca génn te itam yemuñ ca dañ koo bëgg a rey xaala mu daal di ne man ansaariya ana ñen ñooy nekk sama ndimbal ñoo xam ne danañ ñëw ànd ak man ilallaahi ji jëm ci yàlla ndax ñi mën a dimbale diineem xaala daal di wax alxawaariyuuna tànneef ya ndax nu ñun dey ansaarullaahi ñooy nekk sa ndimbal ànd ak yow dem ca yàlla aman naa ñun dey gëm nañ aman naa ñun di dëggal nañ billaahi ci yàlla wajhad seedeel yow Isa bi an naa ci ne ñun muslimuuna way jëbbul lañ ñeexal suñu boroom rabbana yow suñu boroom aman naa ñun de dëggal nañ bi maa ci la nga xam ne anzalta wàccee nga ko ci injiil wattabaxnaa te itam topp nañ ar-rasul yontu yàlla sa yontu bii di Isa alayhi salaam faktub naa yàlla nga ñu bind ma shahidina ñi ànd ak way seede ya léegi nag lii moo nekkoon dundab yontu yàlla Isa alayhi salaam di xoote demee ci topp yàlla ak wéedal ko ci ak jaamu mu nekk banu Israël di ay yahud ci loolu nag ñi nekk ci loolu mu leen di xoo jëmee ci li nga xam ne ñëw na ci injiil te bàyyi ko ci suñu boroom tañ bàyyi li nga xam ne ñoom yokku nañ ko ci nga xam ne bokkut ci injiil te ñoom ña ngi ko fas ci seeni xol bi mu leen xooxee ci loolu nag dem na ba gis ne ñoom ñii duñ ko topp ci loolu mu daal di baleen daal di génn dox nag daal di génn dem ci dox boobu mooy dox ci lañ ko tuddee masiix muy dem ba sës ci génn tefes ak géej mu fekk fa aw nit woo xam ne ña ngay napp waaye yàlla dogal na ñu ngi nekk ci seen napp di sànni seeni mbaal xëy di sànni seeni mbaal ba ngoon mënuñoo xam sax benn aw jën yonent Yàlla Isaa daal di egsi ci ñoom ne leen dama bëgg ngeen bàyyi nappam jën mi te ñun ñëpp ñi ànd napp ay nit ci nappam nit daal laa bëgg ñi ëlbati suñu napp ci jën jëmee ko ci nappam nit ñu daal di ne ko loolu moom lan nga ci jublu mu ni leen man dey yonent bi yàlla moo ma yónni dama bëgg ñun ñëpp ñu bàyyi lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci lu duhut li yàlla bëgg ñu ànd ñun ñëpp tënku ci li nga xam ne moom la yàlla bëgg ñu daal di ne ko ñun dey bu fekkee ne bëgg nga ñu gëm la dañu andil kéemtaan de mu daal di ne leen sànni leen seen mbaal mu ne ko ñoom ñoo ne ko ñun dey ci suba ba léegi ñu ngi fii nii di napp waaye mënuñoo xam sax wennaw jën mu daal di ne leen sànni leen seen mbaal ñu daal di sànni biñ sànni mbaal gi rek mbaal gi lam jàpp ci jën bëri na bëri aay goo xam ne xiim na leen te itam mosuñ koo amee ci benn mbaal bañ juddoo ba bésab keroog lii seen liggéey yëpp mooy napp jaay di dundee xam nañ ci napp loo xam ne dëgg-dëgg du luñ leen di xamal ndax xam nañ ko ba pare waaye bi nga xamee ne yonte Yàlla Isaa digal na leen ñu sànni mbaal gi lam jàpp ci ay jën bëri na bëri goo xam ne ñoom attanuñ ko ba dañoo mujj woote pour mën koo xëcc mu génn biñ ko xëccee mu génn ñu daal di tasaare ko ci gaal yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ñoom ñëpp ñu duy seeni gaal ba mu fees dell te mosuñ koo am de lu mel nii mosuñ koo am ci lañ xamee ne kii nag yontu yàlla ñi daal di bàyyi lépp luñ doon def daal di ànd ak moom wa makaru ñu daal di pexe ñoom yéeféeri banu Israayil mooy ñi nga xam ne ànduñu woon ak yontu yàlla Isaa ci xooteem boobu wa makara daal di pexe nag allahu yàlla ci daal di nirale ki nga
nirale ki nga xam ne moo fas yéene rey Isa mu jël kanamam def ko comme kanam yonent Yàlla Isa daal di xéegi yonent Yàlla Isa ci kaw asamaan ñoom nag ñi daal di gis kooka rek daal di ko rey comme ni nga xamee ne nar nañ koo jàng ci kanam suuratu Nisaa ñoom daal pexe nañ pour sànq yonent Yàlla Isa yàlla itam daal di pexe moo xam ne pour musal yonent Yàlla Isa la wallaahu yàlla xayrul maakirin moo gën ci way pexe yi de maanaam seen pexe ya nga xam ne ña ngi ko doon pexe yëpp yàlla na saayal na ko te pexeem yàlla moom mooy daal di jàll te mooy yonent Yàlla Isa day daal di mucc kon nag ñu ngi emale fii suñ darsu bi tey di leen jox dig daje ajjuma ji di ñëw bu àndee ak dogalab yàlla yal na yàlla jox ñu dig noppi dégg ak topp gëm loo ñu alquran topp loo ñu ay ndigalam bàyyi la ñu ay tereem ki la doon defal waxtaan wi seen mbokk la seen xarit sëñ daara Cheikh Ndiaye Taïba Niangène wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.